Yes, sir. My hello to you, dear siblings. How's it going? Hoping everything is alright. Good. My name is Shah from FUT. Just proud and happy about your support and assistance. So good and great. Well, our today's class talking about a farmer and his sons. It's a motivational story. Hoping that you're gonna take it by heart, guys. Thank you. Asalaamaaleykum waa FUT ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar seen mbokk la Abdul Xuddus Mbacke ñi am yéene tey di leen présenter benn leçon boo xam ne dafay wax ci diggante benn baykat ak ay doomam moom nag leçon la boo xam ne dafay soññi encore ñu ñëw ci explication bi incha allah lire ko après ñëw ci kii bi incha allah. kon dañuy ñëw ci lire leçon bi after ñu ñëw ci leeral bi ci wolof incha allah. There lived a farmer in the village. He had 5 sons. They were all idlers and never helped their father. They always quarreled among themselves. The father was very much sad and worried. He tried his level best to mend their habits, but all in vain. Once he was taken ill. He called his sons. All of them reached there. He asked them to sit down and listen to him carefully. The old father said, "My dear sons, I am weak and ill. I may die any moment. There is a lot of money hidden in our fields, but I have forgotten where I had buried it. Dig that treasure out after my death." The farmer died after 2 days. The sons dug every inch of the tent but could not find anything. As the field was well plowed, some old men advised them to show within that. They had a very good crop. By selling the wheat, they got a lot of money. Now they understood what their father meant. It was really the hidden treasure. From that day, they worked hard and lived a happy life. Moral: no pains, no gains. Salaamaaleykum wa rahmatullah. waa FUT dañuy ñëw kon ci leeral leçon bi ci wolof incha allah. voilà moom dafay wax ci diggante benn baykat ak ay doomam. There lived a farmer in the village. dafa amoon benn baykat boo xam ne daf doon dund ci benn village. He had 5 sons. mi ngi amoon juróomi doom. They were all idlers and never helped their father. ñoom ñépp nag dañoo tayeeloon te nekkuñu woon mukk di dimbale seen papa jooju. They always quarreled among themselves. ñoom daal chaque jour dañ daan xuloo ci seen biir ak di xëccoo. The father was very much sad and worried. seen papa nag jàqoon lool jaaxle itam lool sax ci ñoom. He tried his level best to mend their habits, but all in vain. mu doon essayer lépp lu man pour réparer seen mauvaise habitude yooyu noonu seen jikko yu ñaaw yooyu waaye mënul nekk rek. Once he was taken ill. benn bis nag mu feebar. He called his sons. mu woo ay doomam. All of them reached there. ñoom ñépp ñu egsi. He asked them to sit down and listen to him carefully. mu ñaan leen ñu toog diglu ko bu baax ci lim leen wax. The old father said, seen papa bu màgget boobu daal di wax ne, "My dear sons, yéen sama doom yi, I am weak and ill. man dama ñëw doole te dama tawat. I may die any moment. à chaque instant rek man naa faatu. There is a lot of money hidden in our fields.
dafa am xaalis bu bari boo xam ne dafa làqtu wala boog dañ koo denc ci suñu tool yi nii. But I have forgotten where I had buried it. waaye nag dama fàtte fan lañ ko fi suul. Dig that treasure out after my death. léegi nag da ngeen sulli trésor boobu noonu bu ma faatoo maanaam loolu noonu mooy comme moomu noonu na ngeen ko sulli bu ma faatoo. The farmer died after 2 days. baykat bi seen papa jooju faatu na 2 fan après. The sons dug every inch of the tent. doom yi nag gas nañ fépp ci tool moom bàyyiwuñ fenn côté yépp gas nañ ko. But could not find anything. waaye rek mun ñëw trouver dara. As the field was well plowed. bi nga xamee ne nag tool yi moom kon gas nañ ko gasin bu rafet wala boobu bu doon dañuy mel ne naan labouré nañ ko maanaam defar nañ ko defar bu rafet. Some old men advised them to show within that. benn mag mu yeewu daal di leen di conseiller pour ñu ji ci maanaam ñu def ci ab benn meññet bay ko. They had a very good crop. ci noonu lañ amee nag maanaam mbay mu rafet. By selling the wheat they got a lot of money. bi ñu jaayee meññet moomu dañu am xaalis bu bari. Now they understood what their father meant. ci noonu lañ comprendre li leen seen papa doon junju. It was really the hidden treasure. ci noonu lañ xam maanaam loolu nekkate moo nekkoon maanaam trésor boobu nga xam ne moom lañ nëbboon ci tool yi loolu la leen seen papa doon junju. From that day they worked hard and lived a happy life. ci bis boobu nag lañ jógee di liggéey bu baax di dund itam dund bu excellent dund bu neex. moral bi mooy no pains no gains mooy rek boo dund lu la naqari d'habitude doo am li nga bëgg donc pour am li nga bëgg da ngay jànkuwante ak ay obstacle pour am li nga bëgg voilà loolu mooy suñu leçon du jour.